asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen chaîne YouTube Ben Matar comme niñ koy faral di defee toujours di leen di jox ay secret yu baax yu jëm seen mbir yi jëmmu lu ñu waxee jëmm nag mooy jëmmu doomu aadama dina soxla lekk naan am kaaraange rataxal ay diggante mbëggeel dégg nga tukki lu mënti doon moo tax ñu leen di jox ay secret yu bëri tey nag secret bi mu leen andil mi ngi jëm si wàllu am ñi nga xam ne suñu mbokku góor yi jigéen yi mag ñi ndaw ñi ndaxte am moom dafa bokk si mbir mi ñi ut liggéey ñi bëgg a tukki ñi bëgg am bayra ñi nekk si ay place bëgg am yokkute maa ngi leen di ñaan ngeen def secret bi te ngeen ko partagé seen yeneen mbokk yi ndax ñu mën koo jot ñoom itam mën see jëriñu comme ni ma koy partagé di leen ko jox yéen itam da leen def noonu kon ni ngeen war a def mooy li ngeen gis ni seen écran mu ngeen di bind amul nii amul naa nii rek ngeen koy bindee nii ngeen ko gisee ni si kayit bi Fatiha la ak xaatim alam nasara xam nga alam nasara ñëpp xam ne ne si wàllu ubbeekaay lay dox fatxu la ubbeekaay la maanaam dafa yéeme daal alam nasara moom dafa yéeme kon maa ngi digal ngeen def secret bi da ngeen ni fexe ngeen bind Fatiha ba mu jeex ngeen teg si xaatim bi ba pare tëjee ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad su ngeen paree incha allahu rabbi benn kayit mun naa nekk sax benn kayit da ngeen koy jël ngeen def ko saafara bi nag damay préciser xam nga jamono yële passé jox naa ne fi ay secret yoo xam ne lu jëm si wàllu juróom-ñaaru sunguf yu xam ne day dox si wàllu ubbeekaay bu ngeen defee benn maxtaar si YouTube bi bu ngeen defee benn maxtaar l'officiel ngeen def les 7 poudres dinaa leen indi 7 poudres yi wan leen seen tur yi ku ko mën a ut si marché bi nga ut ko ku ko mënta am itam bu ñu contacter dina fexe bi ngeen mën koo am dégg ngeen ba jox leen ngeen mu ko am mën koo jëfandikoo kon moom ngeen di boolee ak li ngeen bind nii moom ngeen di boolee ak 7 poudres yi xam nga 7 poudres yi man yi mu si am dama koy mélange damay boolee lépp boo amee leket nga di ko def si leket di ko sangoo moo gën boo amul leket nag surtout jamono ji leket parfois day xaw a jafe ñi am show ñu def ko si show waaye nag 7 poudres yi nga am ko boole ko ak moom mooy gën dégg nga bu ko defee nag nga siy sang lu tollu juróom-ñaari fan waaye nag ñi jullikat yi laay waxal ñi nga xam ne dañuy julli maa leen di digal ñuy julli juróomi waxtu julli boo si julli rek boo sëlmalee ba pare jàngal alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'a usri yusran fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab dégg nga moom ngay jàng lu tolloog juróom-ñeenti yoon nga jàng allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim wala nga def sallallahu ala muhammad moo xam boo si mën nga def ko salatu ala nabi boo mën nga def ko ñeenti yoon alam nasara da nga koy jàng ñeenti yoon jàng salatu ala nabi maa ngi juum nag alam nasara juróom-ñeenti yoon salatu ala nabi muy sallallahu ala muhammad wala allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim boo si mën moom tam juróom-ñeenti yoon 9 fois dégg nga bu ko defee nga koy def waxtu julli boo julli kon maa leen digg ngeen di jullit day julli kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.